waaw sant yàlla rek xam nga koo xamante ne nii moom gis nga mbooloo mi fi ne ça veut dire que c'est quelqu'un koo xam ne saa woo ko xalaatee sa xol kontaan saa wu sa xel demee ci moom nga bëgg kooku bu fi jógee da nga ko war a sargal moo waral Pape Bouba Diop Sénégal gépp génn parce que bis dafa jot mu defal nu loo xamante ne nii dootuñu ko fàtteeti ci mbégte kon yàlla na ko yàlla bégal foofu ñu koy yóbbu mu nekkoon jàmbaar waa këram ñoo ko jëkk a seede waaw ndaxte nit baax na laajal mbokk yi ay mbokkam ñoo ni ku baax la ay mbokkam ñoo ni ku yaru la ay mbokkam ñoo ni ku dal la ay mbokkam ñoo ni ku yéwén la li mu am dina ko bokk ak nit ñi nitu àjjana noonu lay mel yooyu yëpp yi nu wax yëpp ci jikkoy yonent bi la nekk kon bu ko yàlla jëlee nan ko ñaanal et puis boo gis ñu gërëm le président de la république ni mu ci taxawee le ministre des sports ni mu ci taxawee ak waa Tëngéej ci yëpp jóg sargal ko bis ci bis bu mel nii lu toll ci une semaine a ngi nii nit ñëpp Pape Bouba Diop la ñuy wax c'est parce que dafa defal réewam lu rëy boo nekkee ci réew da ngay fonk réew ma da ngay bëgg réew ma da ngay defal réew ma lu ko kenn mënta defal te Pape Bouba loolu la def dafa defal Sénégal lu yombul lu ko bégloo kon yàlla na ko yàlla xare àjjana. amiin mu doon ndaw nga gis mbooloo bi ko fi teewal lépp tey lan nga ñu mën a wax. waaw loolu mooy def lu baax li moom laa la mooy def lu baax li xam nga nit ñi bàyyi seen i nelaw bàyyi seen i lépp bàyyi seen i soxla ñëw ànd ak moom ci bis bi ça veut dire que moo ko liggéey nit ku nekk na sa bis toll yow la bis du rëy borom lay nirool moom moo def lu rëy gaa yi defal ko lu rëy yàlla na ko yàlla xare àjjana bu dee lion yi la léegi ay saar lanu te yaakaar naa ne ay borom jom lanu lam doon def ba am ca ndam moo ñoo ma ko bokkoon ñoom ñoo àndoon am lu baax ñoo àndoon di def lu baax ñoom ñëpp gis nga leen nin ko sargale Aliou Cissé capitaine ba ñoom ñëpp a ngi nii taxaw Fadiga El Hadj Diouf ñoom ñëpp ñu ngi fi kon ça veut dire Lamine Diatta ñoom ñëpp a ngi fi. Sénégal moo ñàkk dafa mel ni fu mu toll nii Sénégal moo ñàkk daal Sénégal moo ñàkk du Tëngéej kese moo ñàkk dafa defal Sénégal lu rëy waa Sénégal fay ko ay mbokkam waratunoo jooy bu dee dañ doon jooy noppi jot na Pape Diop benn bii ba kooku bu ko xalaat mooy bii contre la France Pape Bouba Diop ku muy marqué loolu la marqué dugal na 50 bii mais benn bii boobu moom lañ koy xoole daf noo bégaloon dafa gagné woon champion du monde message bi mooy ñu gën a jàppante rek réew mi jeunesse bi jàppante bëggante lu mel nii bu amee ci am réew dañuy gën a jàppante rek ñu xam ni bis bii kenn du ko mooy ñu gën a xamante ci sunu biir solidarité gën a bari ñu raxas sunuy xol yéenente jàmm yàlla na ko yàlla xare àjjana.